jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi de Alioune Tine day xeex lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama daal dinay kon wax ak njiitu réew mi Macky Sall lam ko wax bokk na ci kon ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy dund ci wàllu wér-gu-yaramam mu ni kon nag moom da cee war a taxaw fi mu nekk nii ndax moom rek moo yore cëggalu guy gile moom nag njiitu plateforme ak société civile bi Afrikajom Alioune Tine di xeex lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama mu ni kon moom du teggi tànkam benn yoon rek te amuñu lu ñu bëgg kon njiitu réew mi lee war na wax nag jëm ci opposition bi rawatina leader bu opposition bi ak ñi nga xam ni politique tey jilee moo waxal ñu tëj leen file ci Ndakaaru ñuy dund nag lu metti mu jàpp ni kon politique bi lee dak dafa rek tëddeewul njaaxaanaay benn yoon moom mi xeex nag lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama ma ngay fàttali ci atum 90 moom Senghor ba mu fi nekkee mu ni jamono jooje kon jot na bàyyi ñoo xam ni politique moo waxoon ñu tëj leen waaye tey jile kon mu mel ni Sénégal doxewul noonu te loolee kon war nañ cee mën a xool bu baax a baax ndax li nu mel day yàq nag image réew mi maanaam ci ay gis-gis jëm rek ci wàllu indépendance bi nga xam ni kon jàpp nañ ni école bi fii rek la amee ci réew mi lee tey jile kon njiitu réew mi ak ki nga xam ni rek moo nekk ca ginnaaw li nga xam ni moom la ñuy teg nag gis nañu teguñu ko fenn rawatina étudiants yi la ñuy ñaxtu ci nag université bi ngir ñu daal di koy tijji ndax dañoo bëgg rek dem jàngi waaye gis nañu ay lacrymogène lañ leen di sànni ña ca des itam jàpp nañ leen téye leen ñeneen ñaa nga dem ca géej ga kenn gisu leen fi mu nekk ni kon mu nekk lu metti te dañuy war a waxtaane réew mi lee loolee la ñuy sàkku ginnaaw rek daal di saafara jafe-jafe yi nga xam ni itam moo fi daal di nekk ndax loolee buñ ko bàyyiwul rek dañuy gis ni kon réew mi dana gën a jaxasoo ñu fàttaliku itam Mandela mi fi nekkoon ci borom xam-xam bi lee doon wax jëm ci wàllu politique mu ni kon njiitu réew mi war naa xoolaat nag boppam waaye itam war naa xoolaat ginnaawam ba ci kanamam tey jilee mu daal di rek bàyyi ki la di Ousmane Sonko ca nu mu gën a gaawee bàyyi itam ñi nga xam ni politique moo waral mu daal di leen tëj ci leneen la tamit bokk na ci mu bàyyi étudiants yi ñu jàngi